Baol Com pour avoir une bonne communication. Baol Com, bienvenue chez vous. Djeregel djef mbok yi nga xamantene bi yene gi ñuy sétan ñi ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci touram ak santam fi ngeen ñu gis ni nak ñi ngi fi nga xamantene bi moy kër Mme Coumba Cissé di ki nga xamantene bi mom lañu darajaale bisul le 12 fula ci arène nationale inshallah Diourbel Production teug ay combat yi nga xamantene bi amateur lamb yépp ñi ngi ko doon xaar ñu jël bis bi nak darajaale ko Mme Coumba Cissé ñi ngi fi ci kërëm mu wo ay nitam wo ay wolërem wo ay am di jammam ñu fassiyene ko djébal li nga xamantene bi moy drapeau bi insha Allah déglu ko tamit naka lay wajé bu ci Yalla andé le 12 août fele ci arène nationale presse bi fi nek yépp ñi ngi leen di jaajeufal Léwto TV MBF Info Baol Times Global News ak Baol Com ñi ngi leen di jaajeufal bu baaxa baax ci présence bi légui duñu def rek luddul djublu ci liggéey bi ñi ñi fi wara jël cadeau nak bokku na ci ki nga xamantene bi moy Adama Diop dinañ ko jox cadeau buñu noppé dinañ jox ndey nduk cadeau buñu paré jox Awasène mom tamit cadeau suñu noppé jox fils de Baol mom tamit yakarna kenn la ci Mme Coumba Cissé l'honorable suñu noppé nak jox jall confiance mom mi nga xamantene bi mo waral bis bi mo teug bis bi jël ko lepp delawat ko Mme Coumba Cissé mo wax ñu lan mo tax mu jël bis bi darajaale ko Mme Coumba Cissé suñu paré jox tala mo fassiyene duggal l'honorable ndax li nan gëna jégué gëna yey té mbonata xam la ci dégg ba mom may nour ba ci bir ban ba té nak féké mbojj mi mo mëna wax ni dugub ji tollu inshallah tala après ñu jox ko mu duggal l'honorable inshallah lol ci kadam touté lay doon waye pour gagner du temps rek dañuy jël cadeau gi jox ko adam bismillahir rahmanir rahim biñ santé yalla julli ci sayidina muhammad sant suñu ñaari wajur dañuy sant soxna Coumba Cissé mi nga xamné moñu fi dajalé tay ci di woté lamb ji ñuko tuddé ñu ngi ñaan yalla inshallah rabbi yalla yobuñu ci bëss ba ak jamm ak salam inshallah rabbi dinañ def forte délégation ñew ci ginnawam jappalé ko ba lepp lu ci bëgg inshallah rabbi dinañ ko défal lu kawé ndortam inshallah rabbi ñu ngi wo ñëpp ñu ngi wo wa quartier bi bayi wuñu goor bayi wuñu jigen bayi wuñu mak bayi wuñu ndaw ñu ngi wo ñëpp ma sha Allah rabbi na ñëpp ñew tew ñu jappalé soxna Coumba Cissé ndax soxna Coumba Cissé nak jarna jappalé waaw ku jara jappalé la du ay beutam ndax nak Sénégal neexna lool bo waxé dañ lay yobul say wax fo waxéwul mais dama bëgg nit ñi diñu déglu bu baax suñuy waxati ndax té soxna Coumba Cissé mi qualité day def ay teranga te bëggul ko ko wax ndax du wo ay télévision tabaski bi day def ay teranga te du wo télévision barki dembo ndjay tam xaret bi ku ne gis na nak yim fi yew amul kër gu ko wat te su ko neexon mu ne sama militant lay jox kër gi lay dug kër gi duma ko dug mais xamna ñim ñu ci bokku mu bolé len ci ku ci bokul sa bolé na la ci ñu koy ñaanal jamm di ñaanal soxna ci nekk ci biir mu yaayam diko ñaanal gudd fan ak wër yalla bayiko ci ba ci kanam ak kanam barki sayidina muhammad sallallahu alaihi wasallam jere ngeen jëf merci beaucoup ma sha Allah nak di am contentement ñu jox ñu cadeau ci suñu honorable astéché bi nga xamné ma sha Allah depuis muy and ak suñu président Macky Sall mu ngi koy dolel ci limu mën ci luñ ko jox ak luñ ko joxul yépp ñun suma yabon ñun wa Diourbel plus particulièrement fi quartier Cherno Kanye ma sha Allah namu ñu dara ci président de la république pourquoi parce que dañu am jigenum fi à côté Mme Coumba Cissé bo xamné ma sha Allah mu ngi bay waram ci limu mën ci jeunesse bi ma sha Allah namu ñu dara famille namu ñu dara ndaxte pourquoi ndaxte dañ président dafa ñew ci politique mu né jeunesse bi moma ñor ak famille légui nak mu xamné na loolu le président bëgg mu tek ci loxom assainissement bi ci quartier bi madame honorable Coumba Cissé mu ngi ci dañuy balé chaque dimanche lepp ñu ngi ci té loolu lepp ci bëgg bëgg président motax social nak waxatuma ko leader yi lañu soxla leader ya nga xamantene bi dañuy jappalé dëkk bi dañuy jappalé wa dëkk bi dañuy jappalé ñi nga xamantene bi ñoy jigen ñi ak jeunesse bi légui rek ñu jël cadeau gi jox ko ki nga xamantene bi moy Awasène ba ma alaykum yeen mbokk julliti kenn ku ci nekk ma ngi lay nuyu
ci sa sante adja kumba mi ngeen ñu laaj nak ne lu ngeen xam ci mom sawar nan ko lol nda wax ci mom duñu jafé tay duñu wax ci mom diko faratu diko ñaanal li ngeen ko sampal yalla nako yalla sampé non ci barké yonent bu tedd bi ndax comme niko ñom adama mi waxé ak ndeynu ko rek nek na ci koñ bi way lekul bayyi ken lepp luñu tek ci loxom bi bokku nako ak ay doom adama ndax heure bi nga woté heure waxtu wu xat la kenn ku ci nek soxla nga sa bop ta kaatu barfakalla ma sha Allah li yombut woté nga wuy ci nan la waw du ci ñun nak ci yow la ndax am nga amna no doon def kenn ku ci nek day tok sa kër waye si sa ci yow la yow ya bëgg ñepp ñepp bëgg la lo yor jox ko nit ni lo yor ak lo yor yépp sax da ngay jël sax sa alalu bop yow diko jox nit ni li nga xamantene ya nga ko top baño ci dara tu barfakalla ma sha Allah dem ci ba jeex tak yalla la ci yalla may ndam te yalla dina la ci may ndam ñu ngi sa gannaaw nak lima la wax kérok rek mi nga yewé sa nak yi fi mané la ñu ngi sa gannaaw ñun ay mag lan waro nañu tok bayyi la xali way dédé duñ ko def ño lank ño bañ ndax amuñu waaw dañuy defanté ak mom lu bax ndax mom Coumba Cissé mi moko may bopam waaw mom mi moko may bopam Cissé nima la wax rek jëlale na lé ko bayyi kenn way gis nga nit ki ak yegg rek la bëgg ci bopam te yow tabarakallah ma sha Allah bu la neexon yegg sa bop bu la neexon nit fim ne ni pèse sa bop nak ndax meloni sama kanam gi melni xogn gu dar kula gis bëgg la waye si sa way ci nga sa bop ba am ba masé ñep tubar fa kala ma sha Allah yalna sa jamm yag te li ngeen ko joxit yeyo nako tay lu mu min la keur serigne bi ñu dendal ni lepp luñ fi def def fi ay jang jox nan Coumba Cissé mi nako mom lañ ko tuddé mu dem ci ba jeex tak nak and ak ay ñoñam tubar fa kala ma sha Allah Cissé yow li ñu la jox yag nan la ko jox nga diko dox ci numu gëna rafété kon bok yalla la yalla defal jamm defal ko mbolé mi julli ci barké yonent bu tedd bi du nuyu ñepp di ñaanal sama yaay ji ci biir yalla yalla fëgg bopam ci barké nabil mustafa bayiko ci kanam momit sék alassane yakul dara jërëjëf ma sha Allah kaddu yi amna solo mi ngi nonu jërëjëf sante bi rek la xawa yak mais bo santone fay mo bo santone fay kenn du la gën bi ngi non ay ci légui ñu jël kaddu gi rek jox ko fils de Baol mom mi nga xamantene bi mom tamit kenn la ci l'honorable madame Coumba Cissé ndax gis nañ taxaway bi ci bis bi gis nañ ni mu sonné ci bis bi gis nañ ko ci organisation bi ak lepp ma sha Allah fils de Baol duñu def rek loolu jox la cadeau gi yow tamit nga wax ñu nak nga fassiyene waji ak sa digënté ak madame Coumba Cissé assalamu alaykum ñi ngi sante bu baax señ borom subhanahu wa ta'ala mi nga xamné mom moñu bolé tay ci bis bi ñu ñew wuy ci ku nga xamanteni ku jara wuy ci la ndax bo xolé ñi téw ci jotaay bi nga xamné ku ci nekk rek responsable nga mo xam nga jité sa wa kër waye mo xam nga jité ay nit yu top sa ginaaw tay bo xolé jotaay bi gis nañ fi njabot wa kër DC Mustapha Gueye yi nga xamanteni ñom la soxna Coumba Cissé andal ci liggéey bi ñuy sant bu baax nak ndax ku melni honorable Coumba Cissé ku ko am ci dëkk bu melni Ndiarém wax dëgg fa yalla am bo dëkke ak mom bo gesto di xal fenen rek sa goré day dess ndax ku nga xamanteni fim nek bañalut mak bañalut ndaw day xagn bopam sax di jox ay jambour kon ku ko am nga la way war nga tak bu baakha baakha baax xamne ki nga am way du ko ñuy fowé ndax liñ nan ku wacc sa and bo dem fek sa borom ndax politiciens yi bari nañ waye jikko yemuñu ndax bo joggé fi ne yaangi jappalé ci ku dëkk fanen baye ki nek fi sa koñ di gor gorlu di tep tep nga xeb ko yalla xamna ne lula nakare rek ngay am sa fa nga jëm waye do ko am mukk banex bi nak moy fi moy liñuy wax moy honorable Coumba Cissé du gantu mak du gantu ndaw man de bu may compte lim jël ci ay parrainage ren damay tok ba ci yag mané ko honorable mais li metti na mune ma waye man ma engagé wu ma joxe sama bakkan ma joxe sama alal ngir Diourbel mune kep ku nga xamanteni doomu Diourbel nga ngay wote ngir Diourbel mune bu doon simbu gaynde sax man dina dem ndax xébuma kenn li tax xébuma kenn nak moy bëgguma kuma xép ndax dama bëgg fuma tek doomu adamay ñu tek ma fa té nit ñi nak kenn ëpp leen ful la ko faalé wut lijeenti woko bis bo soxla boko wé dula wuy ci waye ki day jël alalam muy tebeuski rek ngeen xam yeen korité rek ngeen xam yeen tam xarit ñetti nak la daanel fi te bari nañu ko ëppalé gën ko kawalé ndombay tank te defuñu ko nit ñi muy dimbalé ci social te da naan bu ko kenn wax ndax limay def man la
ak sama digënté ak seigne borom ak kima koy défal kon koku man japp na né su ngeen ko gëné dolel gën ko jappalé inshallah dina dépasser fi mu né té lepp lu mu am xolut fenn fudut fi ubbi na fi école formation ku nek xamné né bari na fi ñu seenu doom jang ba paré amuñu formation amuñu dara ñu leen di jangal tailleur gratuitement ñi ñu leen di jangal électricité gratuitement ñi ñu leen di jangal coiffure gratuitement yoy nak ku koy def ku ne nek ci gox nga la way defena ne nak wa gox bu buñ bëgge lu bax gën ko dolel ndax lepp lu am indi ko fi kon ñi ngi sante ñepp di wax ne lamb ji ngeen ko tuddé promoteur bi da def lu mu wara def ndax def lu mu wara def moy ki nga xamanteni boy dem kërëm amut kuy tejj buntu ba amut ku naan la nek fi té sa yoko woyé mu jël la téléphone kon le promoteur manela daf nga li nga wara def di nga xamne nak def nga ko ku ko jara defal ku ko jara defal nga ko defal ndax kumba xébul kenn waye ñing lay dalalal sa xel nela inshallah rabbi jappel ne bis bi sunu bis la foko tek rek fiko honorable kumba ci tek rombu na fofu kon ñi ngi sante seigne borom bu baakha baax di ñaan seigne borom mu may ñu fekke ko ag sa ak jamm ba eggele ci sunu yene bark sayidina muhammad sallallahu alaihi wasallam legi nak dañuy jël cadeau gi jox ko ki nga xamantene bi mo organiser bis bi manon ko tuddé nak ay ministre wala mu tuddé ko ñeneen ñu nek dakar wante mom néna man bawol moma ñor mbay ci sa wewu tank te li ngay dakk kewel mu jëm ci all ba nga dakk bey bi mu dugg ci bir kër gi mom moko gën zal confiance xalé la wante ma sha Allah amna jom bi moy deuxième journée m Dakar te gëna fa fasiyene fata gat mais dafa né duma genn fi nga xamantene bi fi la juddo yaro fi magge fi fekk fi bax bax fekk ma fi di jël sama di jël drapeau bi diko tuddé kenn ku dekkul ci dekk bi diko may promotion wala makoy yok code de popularité té responsable yi nek Diourbel nek fi ku ci melni madame Coumba Cissé mi nga xamantene bi leppam bawol la borom horizon 35 nga xamantene bi goudi beccëk muy taw muy naaj yëngu yëngom yépp bawol la nek une dame de fer nak nek une battante nek jambari fak teud di jigen waye newul suma don goor mom xamna ne ñaari loxo moy tak toubay waye xamna ne ñaari loxo moy tak sœur yakarna sédé yi nga xamantene bi mom ngeen fi def yeen ñi dëkk ak mom kenn mënotu ci tek lenn ndax dëkkando moy mbokk ndax lepp lu la dal ñofay jitu kon bo leen sédé loolu ci mom mën nañu andando ñun ñëpp japp ne loolu mom mo nekk ci mom té nopp amul kubeer té jëf ju baax tamit day jéggi am ndox ñun ci dëkk bi lañu dëkk yag nañu dégg turam suñu borom mi ngi soga dogal jakarlo bi tay mais yag nañu dégg tamit ay réalisation ci dëkk bi madame Coumba Cissé ñing lay ñaanal promotion yi yok bu baaxa baaxa baax di wax à travers écran yi nga xamantene bi ñom lañu jakarlo te aduna yépp diñu sétane président Macky Sall nga gëna jappalé madame Coumba Cissé pour bawol gëna gis sen bop ci yow ndax kat nima koy waxé toujours ki ram di la yobbu bo amé auto do la fi bayyi mi ngi nonu kon président Macky Sall gëna la jappalé madame Coumba Cissé gën ko tek loxo ndax kat limuy def mu gën ko mëna yok mi ngi nonu ñu koy jaajeufal bu baaxa baax diko ñaanal drapeau bi nek njiglayam diko ñaanal drapeau bi nek ay édition yu bare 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 bari zal confiance mi nga xamantene bi mo def soir bi ci mom tamit diko ñaanal yalla bu mu ci am lenn lu mu ci regretter ndax ki mu tuddé drapeau bi jar nako té mën na bis ndey ndukal légui néna mo upp doolé mo gëna fété xalé té bu lang gi daré bo dar dinañ xamné jambar dëgg Cissé lay sante jambar dëgg Cissé ngari ndjarméw lay sante té inshallah le 12 août arène nationale mën nañu wax né dina am benen xar kanam bu bess ndax madame Coumba Cissé bu ñëwé délégation inshallah dinañ gis lu reuy bu nexé yalla duñ def rek lu dul jël cadeau gi jox ko Zal confiance Zal nga wax ñu lan mo waral nga jël drapeau bi tuddé ko madame Coumba Cissé ak sa digënté ak mom a'udhu billahi minash shaitanir rajim ginaaw buñu sante yalla jël ci yonenté bi san suñu ñaari wajur di wax jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba wa di nuyu képp ku tew jotaay bi rek
fa dem contenté téru bi nga ñu téru parce que wonane bis bi manam té ngeen ko fu sori profito nak sante képp ku nek rek Diourbel Production parce que Diourbel Production comme limay wax rek ce tir la bo xamné ni tayji dané mané ci kanam rek mais ñi ne ci ginnaw tay kër xamunu mu toll tayji tay comme limay faral di wax rek suñu né ci né parce que suñu papa Etienne Gom rek né Bastiam Samandaw Barab Ngel Jono xam nga Mourou Mbaye soldar bi xam nga Mbaye Sar Daouda Cheikh Diaw boudé Sawrou fa mënuma lim suma limé damay dem joom Ama Dia xam nga ay nit yo xamné tayji li ne ci Diourbel Production parce que xamunu mu toll wa ti wax na képp ku nek Diourbel Production tayji rek ñu képp ku nek Diourbel tay rek tayji ñu lay wo pour nga nek pour ci Diourbel Production wa parce que lo xamné tay le képp ko xamné tay dafa joggé ci dëkk ci fi ci région bi bo ñëw war organiser dara ñun paré nañ pour jox la ko ngor organiser la nga soxla wa profito san sa barak jima andal Daouda wa Lamine Mbaye Babacar Kagu ak journaliste yima andal yépp sincèrement Bastiam Ouma Fayam profito sante nuyu sama grand pam Ndiaye Ouma Fayam parce que kala tay ñun lu xam ci lamb tay mom motax mom moñ tété ba paré yaatal ñu nak diñu xalaatal diñu waxal lepp bu ko neexan tay mënañu ay xalé lan nañu mëna galgal parce que nak mënu ga lim fi xam xamuñu ko mais yalla xamné lepp lu bax rek lu xam ci loolu nek ak ñun profito sante bép promoteurum nek Diourbel rek udé on production ak képp kum doon rek ma lay sante profitom sante Serif Atkhana Fall parce que itam nak lu jing ñak mom moy ñak waaw parce que xana tay suma dem ba xam Adja Coumba mi mom motax te Serif Atkhana ya xana ne du xam nit la ko xam kum xam rek ñi dañ koy ñëmé ya xana yi ngi taxaw fi ñëpp journaliste xam nga li wax ci Serif Atkhana barki dem la tek fi xaalju wex tal may ko nit ñi def ko gratuit bu dé ci hôpital yi comme nonu lepp lo xay li lepp rek Serif mi ngi ci te suma xajé suma xamé Adja Coumba mi motax bi may su ligé li ne ci Adja Coumba dama ko né dédé lool mënu nek mënuma sali wallahi no mëna ko dédé lool mënu nek mom nala ma nek ci dëkk bi di fi def li ba paré aduna bi xamuñu ko parce que dem nak aduna légui fimu tollu mo sé def lu bax nit ñi dañ ko wara fessel légui aduna bi dafa yokku légui ñay mi nga taxaw diko jaay ni sax fi né ni day soxla médiation lool may problème bi rawti nak mënu na ci dëkk di ci def lu bax di may ay garab da fi affaire yu bari yo xamné Coumba mi ngi koy def yo xamné tay ji kër xamuko ci dëkk bi mais il est temps ko ñu fessel ko tay ba addu yépp xam kan moy Coumba buguma ñu yamal ko bu ne ci rokan ci kessa day melni ci rokan ci kessa dedet Coumba bu Diourbel la waaw Diourbel yépp lay téwal tay waaw comme li ñu wax rek am contente ci mom dal parce que xam na né bobalé comme li nga wax rek day déggane téléphone di waxtaan mu nekk nit ko baax nit ko woyef ah vraiment Ouma dar lu may réccu ci tuddé gi mako tuddé drapeau bi lu passé contente ci sante itam sama papa sama xarit Cheikh Tiamderi mënuma tok fenn mom itam té xam nga waxuma ci mom sama ndiati gëla vraiment sante cameraman yi sante ñi fi tok ñepp parce que ñi faral ka ñi ñepp sama famille lan fi ma nekk ni ñi ñepp xaj sama client lan waay mu ñëw fi kon parce que dafa melni fi la dëkk waaw vraiment contente na mbay waay di wax Coumba dal liñ koy wax xaar ci maram Coumba Cissé la du non maram lool mom ya ci mëna wax ak mom ya ndiati gëlé mais ñun mom wax dir lepp luñ ko war defal pour promotion ñun dañ ci nekk té xam na ñu ngi ci waaw xamna ne bép télé ak bép ki bo xamné tayji ak ben bép journaliste buñ xam tayji waxtan nok mom tayji ñi ñëw nañ fi ñëw fi def ñu ngi xaar ar national wa té ci katan yalla ñu ngi ñaanal mo su jallé président wol ko waaw katan yalla suñu borom waaw parce que ben wa non parce que lambitam yalla da ci def dara lo xamné neeku ci lenn du dañ koy def motax comprendre nga tay nit day nek milliardaire sax bëgg ni ñu xam ko mu dugg ci lamb pam jaay mi xamna limako wax teug ñaari combat pour nit ñi xam ko mu dem te defale ñu na diou production da fek tour le foot ci won lool nak moy problème bi tay bo xol tay site internet nek Senegal yépp bo xolé yi ci gëna ëpp solo moy yi ne ci lamb wa kon tay buñ amé bis bu tolni ar national les 12 ñepp diko xaar nak wa nek combat yu mag ñepp diko xaar ñu yëkëti grand combat te ko ci loxom kon loolu ñun amnañ ci mom yaakar wa vraiment Diourbel gep nak ñu ngi sa ginnaw di la ñaanal jamm di wax na ñu na suñu sañan mom ministre la lay def ci katanu yalla suñu borom waaw loolu la lan lay ñaanal waaw vraiment contant na ko lu me mujjé rek mbay li mbay di wax san sama yaay waaw moy loolu dama ko bëgg waaw non billahi loolu sama yaay dama ko bëgg loolu mom force la ko ya ma gëna xam mënuma ko ñaak wax quoi waaw non man loolu démé waaw sant sama xarit mi ngi ni bara bu ngel jonn mi vraiment ki Ouma Fayam ya xana daara ji moko yor ya xana xalé mo leen jangal man may tax mu déplacer wu mën na man may tax bu déplacer jilam sunu may dem Dakar ñaari fan la fay def ak man télé daara ji man rek mako man
té lol tay du ci reum lérna ma né yalla xamné lamb soxlu ay mbirom kon tay ki ouma fay am barké señ bi képp nekk djublé production rek tay ouma sa fay man contane na trop ma sha Allah ñepané wiw waaw amana sax ñepané wiw é way jitu nga len sanni karawas bi daan nga len jël bu nu dootun mim dap ko damu wo yaayé wén goré ku sarer yi bay doy dota la xaraan bandi la bama ku wek njowaan da nga yaakaara feexlu ba fajar eh serigne fallu ku ko nekkal mu jox la matériel zanjay mi ko nekkal jox na ko matériel ba Cissé Coumba sama waji mom lay woyal da Domi daba seli fo mana jaar malala wala bu do xare dal sa mama koy gagne waaw yegi nangulen fu en jaar mu duma le Coumba Cissé sama waji yalna fek mu mat way waaw man de sama waji fo mana jaar malala aja Coumba bu do xare dal sa mama koy gagne Je suis un homme qui a été un homme. Domi daba ku ko laal am defet jem bafi jem bafi waw nga ku ko laal am defet jem bafi eh Coumba Cissé jem bafi ñewal domi daba seli ku ko laal am defet jem bafi lay ñewal eh ma wax ci Coumba ba mu neex ma kenn du ma téré xolal am nga sa ñaanu yaay boy yow da ngay daan xolal am nga sa ñaanu boy kat yow da ngay daan am nga sa ñaanu yaay boy yow da ngay daan am nga sa ñaanu bay boy yow da ngay daan way sambal lay lay la la way jitu nga len sani karawas fi da nga len jël bu ñu dootul mim bakko da mu wo yaaye wen ko re lay la la ndax li muy def Diourbel fek na Dakarou ba tay fa mu dekk mu diko def te beugul ko wax social nak keur gi mu dekk dako fe fek juddu ci wajurum wi ci bir joxe na ñetti terrain yo xamne ay nit lako jox ñu def ko daare alquran te yalla rek tax mom mi togi tam man yalla dafa dogal ci man samay at bari gud waye dama dem lu sut samay at fune duguna fa lu ne xamnako xamantuuma sax ndiarim man ndiarim la juddo ndiarim la yaro ndiarim la magge ba pare di domi mag xam lu bari su ngeen gisee ma tew ñeneen ñu melni man tew jukkoma ndax legi kete amutut jot waye horizon 2035 bimu koy taxawal daf ne ma murtala mané ko mbacké mu ne ma lenn képp tax mom la yok tax may taxawal li mouvement bi mané ko moy lan mu ne ma jappalé Diourbel a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim ma ngi len di gërëm di len sante bima gërëmé samay wajur di ñaanal sama wajur bu goor am tedd yal nako yalla yeesal yermandem ci kawam sama waju bu jigen yalla na yalla ñoddi fan yi ken ko denk wër ba ma gungé ñu ba ca kanam kanam bu lolu wéso ma ngi leen di sante yeen jotaay bi yépp ko lim joom ma ngi sante sama famille yépp
ñom ñep tew nañ di sante dekkando yi xarit yi mbokk yeek yep di sante aussi suñu promoteur bi nga xamné titre la fierté la pour Diourbel vraiment zal mang lay sante di la gërëm sante gi mang koy tek ci loxo aussi at xana fal sama rak ñu yag and mok sama rak bama bokal nday ak bay teud rek mo len di séparer yakarna ci kër gi lañ dalé ba bo ba tay dara ñaawul at xana kuma bolé dama koy ñëmé parce que ci lu jëm lo nit kanam rek lay dox rawati na yéene bi ma yéene man ma ng koy sante fal diko ñaanal jamm zal di la wax né bo ñu talalé loxo dañ lay jox loxo ba mu mat donte ay ndaw lañ yo xamné dañu tek ci gox goxaat yi pour ñu saytu bëgg bëggu askan bi diko jotali ñew nga fi nga wara ñew développement nak man dama ci yagg di ci dox bo batay waye ndombo tank bi ma tak damay tok rek di jotali président Macky Sall seeni mbébét diko jox ay recommandation askan wi liñu soxla waye aussi diko sante mom président bi ma tanné tek ma fi def ma au conseil des collectivités territoriales bu Diourbel commune ma togal ko fi lolou buma ko santé ba paré damay nan zal fo meuna nek man fo fuma wa Diourbel talalé loxo muy yow di kenen dama koy wuyu def ci lima man wax ci lima man ba ngeen am ci ndam parce que lool moy sama cieur bu lool weso ma dekk Diourbel nak bokku Diourbel juttu fi yaru fi mag fi sey fi sama lepp ndiarem la amna ku ko laaj legi mané ko man ndiarem lay wajé goudi goudi bawal man la ndax yaay bawal bay bawal nga delu sa yar bir bawal fogna man sama lepp bawal la ma len di sante nak sen teway di len geureum di rafetlu lol and bi ndax and bi bobu yag na ñi fi gis ñi ñep demb la won ko fi gis rek demb la won ñi ci yokku ayna politique bi mo ci yokku sax way ñun fi dañu nek ben quartier bo xamne ñun ñep and bokku nday ak bay wa Diourbel nak ma ngi len di wo ci bëss bi drapeau national yombul arène national yombul teug fa zal jambar la ndax té ma ngay représenter bawal fofu té muñ né arène national wa Diourbel production di fa teug yakarna Diourbel bi yépp lañ wo bëss bi seen bëss la jël nañ bëss bi délo ko président Macky Sall mi nga xamné lépp mom la wayé nak dama ci wo wa ndiarém ndax doomu ndiarém mo woté fan la woté arène national arène national sénégal yépp bokko ko mu taamu ko ku taamu arène national xamna né am nga fit té am nga fo wéru wayé zal dama lay dalalal sa xel bëss bi duñ ko ciof dinañ ko téyé niñ ko wara téyé dinañ ci def liñ ci wara def do ci wét di la sante encore di la remercier bu baax jere ngeen jëf Baol Com pour avoir une bonne communication. Baol Com, bienvenue chez vous.